yene ngi and ak sen portail bol media nek fi ci mbacke bawal ngin ci am bepp actualité and len ak sen portail bol media di premier portail d'information générale fi ci région bu Diourbel bol media xibar yu wer te wor ta leer mbokki assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki nga xamne yeen ñi sétal fepp ci aduna yeen ñi deglu fepp ci aduna bi tay nak dañoo sét ci ko xamne daan nañ ko dégg waye nak fan yi dañ ko gëjë dégg mu am ci yum nekkon biñu yégué né ñëw na ñu ñëw fi ngir waxtaan ak mom ndax mom yaakaana na waxtaan ak mom gindi askan wi waxtaan ak mom ñaruñu askan wi la ñu nañ fi ñëw sét ci ko koku moy ki nga xamne mom moy serigne mam cheikh ndiaye diamu serigne fallou serigne mam cheikh ñu ngi lay nuyu ñu bayyi la nga nuyu ak ñi nga xamne ñoo ñi diglu fepp ci aduna bi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim saddid lisani nabit janani safid amani wasid barayi barki cheikh ahmed bamba khadim rasulullah ya kar jamni dolay sharafal wilaya ak serigne fallou mbok julli mbok talibe yi yeen ñep ñoo ngi len di nuyu di len siar bu baakha baax di len jaajeufal bu baakha baax di len gërëm bu baaxa baax tamit di sakku ci yeen ñaan di len ñaanal tay balu ak di len bal ak xamna kom ni ngi ko waxe rek gej nañu genn lu melni ci media bi wala ñu wax ci waye comme ñew ngeen ñu teunk ay minute yu gatt rek am nu leral sun lu nu sun borom baaxe insha Allah rabbi wa wa serigne bi kan moy serigne mam cheikh ndiaye jaamu serigne fallou wa serigne mam cheikh ndiaye jaamu serigne fallou nak ben talib la wop serigne touba mu denk ko cheikh ibrahima fall ñu bokk bir keur cheikh alsan ndiaye gor yalla muy sunu buntu di ñaanale sunu buntu su yoonu cheikhil khadim muy sunu serigne wadjur de serigne abdou salam mbake mom serigne sang mbake mom serigne modou balla dior wa keur serigne modou balla dior ak serigne balla dior gep waaw ta comme niñ ko waxe rek ben mbokum talib la bu dekk touba yoro touba juddo fi jange alquran keur serigne soyibou yalla defal ñu tawfiq it mom mu dalal ñu ba mom serigne soyibou bon fa bayiko it ñu dem daara jundan daara yu got daara yu serigne salim waye fiñu takke la xassay keur cheikh basirou fall alquran la mom serigne bakki fall mom siara fall top sun wajur gor cheikh alassane ndiaye gor yalla li ñuy def nak jeli wun ko keur serigne soyibou wala keur serigne salim momit jangalu nuko koku lim def suñu duñ tok ci radio duko wax dañu dimbali yar ñu dimbali nu fi ak fan jëm ñu fa doon wun ngeureumal yalla ak jang alquran ak xam xam waye walu fajj ak walu ñaan ñu ko jele sun bir keur bay keur cheikh alassane ndiaye gor yalla diko sante bu baax diko gëreum wala non dal la sip gatal moy serigne mam cheikh ndiaye jaamu serigne fallou waaw serigne mam cheikh amna lo xamne xamoon nañ ko ci yow tay dox deug yalla ba legi tay la walu gëna ay comme niñ koy waxe moy goor go xamne da nga bëgg ar sak njabot mo xam sa soxna la mo xamit nga am ay doom yu jigen yo xamne ndax jamono bi yaqul waye doomu adami ño yaqku kon nak yakarna ne kep ko xamne da nga bëgg ar sak njabot muy sa soxna muy sa walum doom lool mom xamoon na la ci fo tollu ba legi wa fan nekkon rek la nek ndax am munuñu xamuñu amuñu pexé yalla moy ki man ta mo ñuy sutural ta lolu ñong ko jëlé suñu kilifa ci magni ñukoy jikko ci alquranu karim muy lu wërlu wor yalla dina sutural amna fi lo xamantene ni buñ ko défélé dit bu soba yalla kurut soxnam kurut borom kërëm mom buñ ko défé soxna ci kurut borom kërëm du ko mënal dara tayit jigen du ta day recc lolu la magni wax néwuñu jigen ju jubuñu waye amna ci ay katchor yo xamantene ni bala ñoo am lu leen neex muna katchoré seen borom julit mo xamne ki dafa nek ci gumu sey mo waral ñu genn ko mu bokkon ci bagage magni nga xamne bu ko nit defé soxnam wala ñu defal ko ko ci kërëm ku rut borom kërëm du ko mënal dara bu fekke jigen la gu dem agut kër li fek amagut borom kër ku rut mom du ko mënal dara muy lu wër lu wër lo xamne dañ koy liggéey insha Allah rabbi lol mom leerna waye ba tay ginaaw ñing ci walum soxna ak yoyu da ngay gis ko xamne dana bëggante ak soxnam soxna tan ko bëgg waye mom itam dana ko bëgg waye dal fuñu tollu ñom ñaar dañuy am ay ñol ñol di xex ak xulo te duñ xam lan mo koy waral lol nak bokku na ci li gëna ëpp ci jamono bi fim toll ni likoy sabab bari na ndax dañuy tënk lu melni deddelé da koy def ndax xam nga ne fi Sénégal la deddelé amna ci ño xamantene ni digënté bu neex la ni baña gis day am amna ñoo xamne ni it seeni rawaan ñoo dut and mais amna ñoo xamantene ni it manam rap mo leen di japp amna ñoo xamne ni it conseil bu baaxut la ni deglu ba da naka dootu ñu sey nan wara seyé
mais amna ño xamantene ni ay mbir yu graw moy nek seen digënté ak seen borom kër ba danaka pour mu jox len dara day jafé pour mu dégg ak ñoom it day jafé bo wala sax ñu mënal ko dara day jafé nga xamantene pour ñu am dara seen borom kër day jafé néw ñu nak dina notal kenn borom kërëm waye ko xamantene ni digënté ak borom kërëm teko bo ñëwé dina la ci dimbali ko xamna ni borom kërëm man na ta défalu koy tawar ko défal bo ñëwé dina la ci dimbali nak wax day lèr waye ko xamantene ni bëgg na soxna mu teko ñu xol ko ba xam li lan la dess na ko defal lo xamne dina meuna am soxna mais jigen gi nga xamne ni yalla sun borom dogal na ne dafa bëgg borom kër tamel dam boramel tamunu ko am dan xol lan moko def ñu mën ko dindi ci carton yalla ak baxam ba bu tamuwut nak wax day leer borom kër mën ko yomb insha allah rabbi okay ni mi amé ci goor ñi ni mi am ci jigen ñi non la wara amé ci goor ñi ndax amna jigen ño xamne dañuy ñew ci yow ne la ñun ko sun borom kër dafa nakar dere dafa da nay buñ ko laaje duñu jox ndax ma nga leen defal ay ñaan ba wa deggo mom ñepp ko bëgg ci ñaari côté yoy yépp dess na ci def ay mbir bu baaxa baaxa baax tayit ñin ko ci jëflantel xam nañ ko ci bir rew mi ak bitim rew wax dëgg yalla dess na ko def bu baax jikko ko ci alcorane karim ak sungu fak ren dess na ko def bu baax wax dëgg yalla insha allah rabbi am na lo xamne leral nga ko legi moy walum goor ñu xam da bëgg soxna ak jigen nga xam da bëgg borom kër lool la ki nga ko am lo ci leral legi wa lolou ci alcorane lan koy jukke amna ñi ni ci xamit yalla dogal na amna ñukoy def ak ñom bir rew mi ak bitim rew wala yoyu dañ koy dënd dañ ci yëngu bu baax ci carton yalla ak baaxam insha allah rabbi ginnaw ñi ngi ci sey ba leg rek ci neew doole ak li nga xamne moy ñak carton xam nga li nga am man nga ko neewle waye li nga amul mo mëno ko neewle dañ ko amul deug la wax nga wax yu am solo ndax baatu olof la yu bokut neew doole ak télé ki neew doole da ko mënon da ko dafa amone doole ji wañé ko waye ki télé da ko mënon ta mënotu ko mu télé ko yoyu nak bu fekente na ku melni neew doole la dina sey di gawa nopi dina sey da tamit manam ta du ci am banex bim ci wara mëna am mais amna ño xam dañuy jup sen soxna rek sen kanam wacc lolu mën na bañu don télé mais rap da koy def tak xalé yit da koy def ndax yoyu day faral di am dañ ñukoy dis bir rew mi ak bitim rew amna ño xamna ni nit problème man niou la ni am ba duñ mëna am dom nga xamne mën nañu am carton di sey normalement waye buñ seyé bu nopi bu sen mandi wi génné walax ñaan mi bala mo placer soxna ci day nek point faible ndax man niou bu oyof wala bu manké mën tété goor am dom waye walax ñaan bi mëna tax nga am dom bu manké wala mu nek point faible mëno am dom mais amna ño xamne sen kanam du toll ni mo wara toll wala bu taxawé du dëgeur lolou lepp ay conséquences la yo xamne ni yeen genen benen xéetu fajj mo koy def ta yoyu yalla sun borom bi dimbali jam dimbali nañu ci ban koy fajj muy lu wër di ko jukke ci alquranul karim ak sungu fak ren insha allah rabbi waaw ci non lañu tadde naw sungu fak ren waye ba dañu ñew ci sungu fak ren bayr ndax amna ño xamne place lañ yor waye kem xamu len amna ño xamne ay goor lañ nek ci liggey te kem xamu len ci ndax di nga defar bayre ci carton yalla ak baxam dess nako def tayit wax deug yalla nan bayyi xel na li ni wax ni wir lan ko tek ndax xajna rir mi yatuna walu fajj surtout walu senegal rawati na walu touba yalla suturaal ñuba ñiko fi ñeuk def fi ci senegal ci lan bok ba legi yalla ñu suturaal defuñu ci dara lu ñaaw baragala tok ci tele wala radio di wax yalla dogal na ne nak day suñu métier ñun namp ko amuñu lu dul mom kon mënuñu ko ñakal fula mënuñu ko bayyi ginaaw motax bi ngeen ñewé set suñu ñu fasiyene wax ak ngeen lu wir lu wor ño xamne ñuko xam da koy deg xam nañ li lu wër la li nga xamantene ni mom nga ma laaj legi muy walu lu melni manam neew doole ak lu melni télé yoyu dess nako safara mais lu melni bayré dafa am yoonu bopam wo xamantene ni fa la nit ki di jaar ndax nit ki du ñew rek ne man dama teju sama wërseuk danaka dafa ubbe ko dafa teju wala lima daan am amatuma ko nga jug rek jox ko ubbe ko nako jëlal li kat xamna ne boko defé ni nga ubbe ko fo nga xol ko ba xam ki lan moko téé budé chat la mu dañ ba set wicc ngir bu defé ubbe ko mu mën ko gis budé rab la mu dem ba saj wicc ngir boko defé le mu mën ko gis waye bayra jaay amna bayra pour jaayu amna muy lu wër lu wër lo xamne japp na ne ñi ni ci xam bari na lool wax deug yalla ci bir rew mi ak bitim rew dan koy def bu wër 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 waaw wa mbokk yi ba légui rek ko ñu and ak ki nga xamne mom moy seigne mam cheikh ndjay jaamu serigne fallu neena lan yow mi nga xamne ya bëgg joko ak mom da ngay woté ci 76 287 76 38 77 732 25 25 76 287 76
38 77 732 25 25 wa mu melne señ bi jangoro ji nga xamne comme nima ko waxe mo lembe rew mi muy ndoxum city ndax fiñ tolni yakana goor go gis muy dox wala jigen go gis muy dox mi ngi ak jangoro joj mo xam day genn mo xam mu baña genn nak way ndoxum city mom yakana nak ku ne yor nako ndoxum city loñ ci wax wa ndoxum city mom comme li nga wax rek ñu bal ñu ci waxine bu baaxa baaxa baax yabuñu len xébuñu len dañuy lérr rek ndoxum city kiko amut moy ki am fièvre gaana ñu ngi jéglu baax ta len di nuyu waye nga xamantene ni dañ nan normal la wala normalit comme normalout moy ki nga xamantene ni néméku na am na ndoxum city waye bala lolo dañuy ñëwaat rek bala kenn juk di ñëw nga wonu ñu jëlal la rendez-vous tayit neneen wir na nañ ne faj mi commerce wuñ ci dañ ci liggéeyal yalla kenn ku ne fam mané la ñuy doxé ak mom waye dum nang nga man mo nopi nay sa bop boko defé bonu wowe ci 732 25 25 bobu orange la 77 732 25 25 wala nga wonu ci tigo bi boudé touba la tigo la ni gëna itti wo 76 287 76 38 76 287 76 38 li nga xamantene ni mom nga ma laaj muy walu lu melni bayré wax nañ ci légui dess na ci yëngu waye li nga ma laajoon muy lan ti sax ndoxu city lolou dafa am tay day sonal askan wi waxna la ndoxu city bu fekke goor da ko am mandi mom day oyof katanam day wagne ko ndox ndoxu city walax ñaan bu dund ci bir deret doomu adama la mais walax ñaan bobu ñaar bop la am mais walax ñaan bi nga xamne moy dund ci mandi wu goor ben bop la am nga xamantene ni dano ñom ñaar legui legui buñ dajé ku goor ki dina neew doole amna ño xamantene ni buñuy sey dañuy gawa nopi ndoxu city mo len di japp mais amna ño xamantene ni dañuy nek nit ño xamantene ni sen yaram day am ay picci buñuy sey ak sen soxna dañuy gawa nopi lolu city da koy def da def koy safara mais amna ño xamantene ni it dañuy nek goor ño xamantene ni lolu lepp du len dal waye pour sax sen xel nek sey day xawa jafé lolu it city da koy def mais amna ño xamne ay jigen lan buñuy sey day metti ñu bal ñuko ci waxani te day gennat sen regal ak sen perte balance du normal lolu city da koy def dina teye jigen ba du mëna am dom dina teye goor ba du mëna am dom mok neew doole bi ak hémorite bi ko xamantene dal nako tam wir na la nañ ne serigne bi dimbil nañu ba lolu am ñu dekk touba gi juddo fi yoro fi diko saaf rek don nako muy lu wir sun wajuru goor cheikh alassane diegour yalla ko xamantene ni li dal na sam xel buñu deggante des na la ko teggil bu soba yalla ak mbaxam muy lu wer lu wor insha allah rabbi seigne mam cheikh ñaata façon hémorite ñu am façon hémorite di am néméku nan ci ñaar mo gëna siw waye tamit amna benen bu ci am muy ñett ndax hémorite bi genn ak bi nekk ci biir la tubab diko wax externe interne benen bi su top moy manam bi nga xamantene ni ku goor ki da koy am wala ku jigen ki am ko bu dom ju juddo bu amut sens deug mën nako am ndax amna gono yo xamne bu ndeme ginaaw keur ba nopi sen ginaaw gi sen souf gi day genn ba dan koy dello olof yi diko wax xar lolou day faral di am da ko am ab set lu leg leg nga gis ko wala nga deg ko dal ndax dan koy faral di safara insha allah rabbi waye emourit dafa nek febar bu xawa doy war ndax picci lay don bu nek ci bir boutit bu yagge bu tok ji genné bo lambé ci ginaaw dang koy daj leg leg da ngay séré ba dara di genn tayit bo lekke day yeex res amna ñu muy japp dem ba waral ci ñom mobis alen manam seen gemmiñ de am xet ndax luñu lek day yeex res waye yoy yep des nako safara ci katunu yalla ak baxam insha allah rabbi manam emour bi nga xamne dafa neubu ak bi nga xamne dafa feñ yep di nga ko safara waw ndax xam nga ñun señ bi li ñuy wax ni dañ ko tek fu wër yalla dogal na ne mom japp na ne lu wara bat fukki at ak juroom nangam ko ko nek ci mbir yalla dila sutural nga ci genn Senegal di ci am taranga juné do ko fowé lu ciow bari bari ak nit ñi luñ ci mëna nek xébuma kenn waye yalla dogal na né li mom day lo xamné yalla ñuko jaglél ñu fekk suñu bir kër wajur diko def dëkk Touba gi juddo fi yoro fi ku ñu xam xam né Seigne Mame Cheikh Ndiaye jaamu Seigne Fallu mi kat walu fajj ak ñaan mom la ko yalla jaglél mom lay def ndamu wuñ ci nak waye yalla baxé nañu ko tayit ñukoy def bañ ko bolé dara lu ci bokku ndax am ñu dun mom kon duñ ko fowé voilà amna ño xamné dañoo ber seeni daara yor seeni kër ak seeni sunguf ak seeni reen dañ né ñun kër ci Seigne Mame Cheikh Ndiaye goor yalla Seigne Mame Cheikh Ndiaye jaamu Seigne Fallu fa lañ juggé ndax ñoon yalla jox ndigal
wax deug yalla nak ñun nak joxagul kenn digal mu fajj ndax fajj dafa nek lo xamantene dafa bari ay danger yu ci ne nit ki bala ngoy fajj ding ko xam waye tamit xamna ak garab nangam day fajj taxul nit di fajj dafa am yoonu bopam mu ñuy jaar tayit nit ku koy def rafeton na nga ne ñun kat dañu bëgg ber sun daara bop wañu dara nak ku ñu xam xam nga ne ara teelun ben doomu adama lu ton fepp suuf ci ak kiñan yalla teggil nan lolu nak ay baye fal lan te terbiye nan ñu ban am gëreemal yalla waye am nan mat gu tondi nak liñ yor du nangu kenn diko fowé yalla dogal na lu wër lu woor la nekk fi kuko yor ta du sey bir yag yag ding ko ba nak gis nga lu melni ren boko debbon lu mok mok jox ko nit ne ko jaxase ko lepp nan danse la nak du res ren xoj ko moy gëna efficace nga koy baxal khas xoj ko moy gëna efficace nga koy baxal lu melni xop bu la nexé mëno ko xoj bu la nexé mëno ko debb lay ko tamé sunguf boko nit ma xé wala mu nan ko jaxasi lepp nan mën nako baña wañi dara tayit ay compostement lay am ki am 15 ans ba am 40 ans waye ki am 40 ans ba am 60 ans muy gor di jigen muy ndaw kum ci mën di don war nga mëna xam ba xam ban compostement lay yell ci mom ndax garab guy fajj posen nga warta ëpp warta yes kon ak yenen ni mbir yo xamantene ni yit likoy ëmb moy top gor yalla ba am jaajeufam mu gëreem la nga am gëreemal yalla voilà yoy yep da ci am solo waaw mu melne toujours nga gis ño xamne ay saako lañu yor nañ ma bal ñu xam ñu yor saako yi yor ay reen nan loram xewar mi wala leung mi wala leneen ak leneen est ce que ñom manam sarte yi nga xamne mom la garab yellol pour ñu dag ko ndax garab bi yaakar na ne amna ay sarte yo xamne day yello ci mom pour nga dag ko amna lo wara amna lo wara jëfëndiko am lo wara jëfëndiko pour mëna dag garab gi waaw laaj nga lo am solo gis nga ñoo ñu non di gaddu seen sag yi di yëkëti ay reen diko joxe wallahi al asim amna ñun ëpp xam xam fop ñu tok seen kër wala di gënté lé mbir mi dafa doy war ndax gis nga reen diko gass sax danse yu bëré ngi ci ndax bo gassalé sa tak ner mën nga gattu fan wërse git mën na la jëfé lool amna garab gu nan dimbil rek sip gattal bu fekente ne dang koy wut num la fekke non la lay baye war nga meuna xey suba bisu altina wala bisu alkhamis sol sa yere yu wex tal yu rafet xeñu parfum bu ser yor jundu yu bari dag ko ta baña gassale sa ren mais it bo deme ba gis ren bi da am fo wara commencer dafa am bad yo wara wax wala it dafa am sarax bo wara def tayit garab gune ak bis ban ko wara dag wala heure ban ko wara dag ak ker gan ko wara wer bam wara meuna am dir bam fa wara meuna am tayit garab nan bayyi xel na mën nga am garab gu bax denci ko mais am da dir bo xana bu ko amé dotut bax garab day dund di dé garab dafa bëri ay bir taw wax dëgg yalla ndamo wun ko waye yalla mo dogal nak muy suñu bir ñu judd ci yaru ci bok fi Touba bok kër Cheikh Alassane Ndiaye gour yalla tayit yalla dimbi lañu ñu dacc lu nekk nak ba xam ko tok diko def kon duñ ko fawé tayit du nangu ñu né ñepp ñoyam ndax yalla yamale wut cër yi neew ñu yut ño gën kenn waye yalla dimbil nañu dal ban yor ci lu wër lu wër lo xamanteni ni titu ñu ci jappu ñu ci inshallah wa señ bu ko defé nga fatali wat li nga xamne mom moy numéro téléphone yi ndax ku bëgg jokk ak yow man ci woté wa man señ mam cheikh ndjay jaamu señ fallu mbacké ma ngi nekk fi Touba ñaari puno bo ñëw ba ñaari puno bo laccé féraay bi rek nga woté sama numéro 77 732 25 25 732 25 25 bobu orange bi la moy 77 bi 732 25 25 budé tougo bi la wa Touba tigo lañ gëna mëna djublu wala bok ñu ci bari tigo bi 76 la 287 76 38 76 287 76 38 moy sama numéro waaw mu melé kon do Touba rek ngay fajj wala yeren dëkk yi wa wax deug dina faral di def ay tourné nak waye Touba li ci ëpp dinañ fi faral di nek alkhamis ak aljuma aljuma ngay nek Touba voilà légui dinañ faral di dem fu melni Kaolack Dakar tamit légui ñu dem fa lu melni kilifa soxlanu ñu war ko duggal xalwa wala lu melni radio bu mak soxlanu wala télé tan xol ba xamne war nañu mëna wax lo xamne luy jëriñ askan wi la ñu dagg ci sun temps dem wax ak ñom ngir mën ko gëna tassaré ndax jamono fo toll na fo xamne ségam nit modu nit moy yor lo xamne baxut fum toll duko publicité diko woné rawati na ko yor lu bax war nga ko mëna woné war nga ko mëna léral war ko gëna mëna yaatal voilà wa bo mu mel kon waxtanu yakarna né amna solo waye señ bi ban question nga japon né war nañ la ko laaj té suñu xel agu fuñu laaj la ko wa di sante yalla xam nga wax lepp sax du yomb bu ko défé dañuy sante di gëreum
man dal xamna ma ngi sédel yalla sun borom ak seigne touba ak cheikh rafal mi ma yakar ne duma waxe mukk sama bakkan wala may wax luma lerut limay wax dal kep ko xamne doyna la da nga am yaqin ne talib bi seigne touba warna man li dekk ci dekk bi juddo fi yaro fi dawut dayut na la wir na nañ ne yiñu wax bepp bo xamne yegg nga ko ci bop wallahi asim bu ndego des na lako safaral ndax lu wir lu wor la lu don fi fekk ko fi tayit bokku ci ño xamantene ni bëgg nañ bu mujjé posu bi dund reer waye dal na la wër na nañ na ño nga leen di sante bi ngeen ñëwé ba ci daara ji fekk ci ñu pour ñu wax bu boba fokku ñu wax ak askan wi insha allah rabbi tay ñaanal serigne touba cheikh sidil mukhtar mbake sa borom saxal ko fi te wëral ko bam agal naal yim bëgg naal serigne touba tan and ko ak mom ak ak ay rakam waye di ñaanal tamit bir kër serigne modou balla jor serigne jori mbake ak serigne abdou salam ak khalifa yefa nek ñep waye di ñaanal serigne cheikh jembou fall khalifa baye fall ak cheikh basirou fall alcorane ak ku melni serigne fallou fall ak ku melni serigne mustapha mbar gor yalla yoy ñong leen di ñaanal waye di sante sama yi khalifa bu baax ku melni serigne sang ndjay ku melni serigne mam balla ak ku melni serigne modou balla di sama mag ju baax ñu melni ñom serigne cheikh ak ñom serigne idali ak lampe ma nek sa kër gu di lampe soxna khadisien gor yalla yoy yep ñong leen di sante ku lim da ngay joom di sante wa ñaari pono gi ma dekkal ak wa ndamatu ba loyen fofu fep dama fay faral dine ma ngi tubal yalla sa borom tay tubal ñepp ta len di sante di len gërem mbokk yi jere ngeen jëf koku mo nekkon ki nga xamne mom moy serigne mam cheikh ndjay jaamu serigne fallou mu nekk fi ci touba nekk fi ci ñaari pono neena len li nga xamne mom la fi wax lepp deg ngeen ko lepp nak depo ci julit lepp depo ci talib serigne touba waye neena len kep ko xamne bëgg nga jokko ak mom na nga ñew ba ñaari pono nga daal ñew ci fi nga xamne fi lañu jaayé ferraay bi nga daal koy wo ci 76 287 76 732 25 25 76 287 76 38 77 732 25 25 jërëngeen jëf.